sëriñ bi nee na kudul tooñ du fayu yaa ngi ci singe su amul bunt saa soo tàmbalee fayu sàqi nga bunt daa di ni dama mus ci ñu tooñ ma muñ loo xam ni moo tax ma di leen digal kuñ ci tooñ mu muñ ndax dañ maa tooñ ma muñ ñu fayul ma fay ma wér na sëriñ bi nee na bun la tooñee nga muñ ngir yàlla dalay fayul tooñ gi fay la muñ gi wér na sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtarloo nee na bim nekkee maa yomb am na bis ab commandant ñëw ni ko yaway Ahmadu Mbàkke mu ni ko waaw mu ni ko mbaa xam nga ni liñ ma sant ci yow danaa ko def sëriñ bi ni cell mu waxaat ko ba mu ñetti yoon sëriñ bi ni ko manit li ma saa borom sant danaa ko def mu ni ko lu la sa borom sant mu ni ko loo ma def muñ ko mu ni ko loolu ñëpp la ko sant ndax moo ni inna allaha maha sabirin sëriñ bi ni ko waaw waaye maa ko ci masa def siiw na inna allaha maha sabirin jooju tubaab bi wax xëy na da koo laajte ba xam ko door a ñëw ci sëriñ bi ndax ñoom yu mel noonu daanañ ko def ngir xam guñ xam ay tontoom sëriñ bi nee na xol bu dee wëndeelu ci xalaat nguurug sunu borom gunna buggi bu del see yu fàddu lay àndaale waaye bu dee wëndeelu ci ñu xaraamal ak yiñ sib bu del see ay xayb rekk lay àndaale wér na lool sëriñ bi nee na ab xol bu ci yiw nekkul te ay xaraf yu bari nekk ci da koy dolli ak muuru rekk misaalam mooy garab gu wex ba noppi naat ga da koy dolli ak wex rekk bu fekkee nag aw yiw ko texe ma nga ca xol ba bu ca ay xarif yu bari nekkee da koy dolli ak leer ak niitit mel ni garab gu neex ay meññitam naat xikam nag saa su tàbbee cim nopp ba jàllu nopp ba àgg ca xol ba ñaawteef wu fa sax da koy dàq daldi tasaaroo ci yaram wi su ko defee boroom xol ba nekk ku yiw amuk texe wér na lool